waayu bés bi sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax sëñ Omar. ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal la di la ñaanal waat ko ñu ñëw fekk fi mbooloo mu bëri macha allah mbooloo mu ñu fi fekkoon daaw rek ren fekk nañ mu ko ëpp lan nga ñuy wax ci tolluwaayu bés bi ak commencement bés bi ak bés bi fi mu egg si. waaw jërëjëf sëñ Omar bala ma tàmbali waxtaan wi damay ñaanal xalifa général des mourides muy sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ci teg xalifa général de Baye Fall sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ci teg itam Serigne Abdou Faye mi nga xam ne mooy suñu Serigne ci suñu lépp suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér bés bi nag li ma ci wax mooy bisub Serigne Touba la bisub Cheikh Ibra la te boo gisee mu toll nii loolu day wane ne mbirum Serigne Touba du deltu ginnaaw kanam rek la jëm kon moo waral li nga fi fekkoon daaw nga fekk ren lu ko ëpp Serigne Touba du def ci ndab lu tilim dara kon boo ñëwee tey boo ñëwee daaw bi nga ñëwee fekk fi mbooloo ren nga ñëw fekk fi mbooloo mu ko ëpp nga xam ne Serigne Touba mooy yokk ay mbiram ci ñun rek waaye ñun duñu ca dara lépp Serigne Touba la kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di sant bu baax a baax ñu ngi tuub bu baax mu mel ni suñu xarit Serigne Baye Bass moo egg si léegi di suñu xarit waaye dañuy tuub rek ñu eggale tuuti rek sëñ bi xam naa dinañu ko jégal waaye sëñ Modou ñu gis dañoo dugg léegi ci sëñ Abdou Faye soppe yi parce que mënoo jot ci moom mbooloo mi fu ne ni jóge na fa siyaare bi pour nga jot ci moom sax day xaw a jafe loolu nekki nag Serigne Abdou Faye kër sëñ Modou Mbenda Fall ak nekki nag Serigne Abdou Faye ak tund yi nga xam ne fi la nekk lan nga ñu si mën a wax. waaw li tax mooy Serigne Abdou Faye mbooloo mi nga gis fii li ñuy bari am na ci ñoo xam ne xamu leen am na ci ñoo xam ne xamuñu sëñ Abdou Faye waaye dégg turam ak jëfinam ak doxalinam ak gis ko ci image yi ak côté yi sopp ko ngir Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom lañ yaakaar moo tax ñu ñëw wuyu si ko waaye bari na ci ñoo xamante ne ko ci boo taxawaleen sëriñ bi ne kii mooy kan du ko xam bu xanaa mën na koo xam nag ci baatin waaye ci kaw waxtaan yi rek mën na koo bañ a xam loolu nag sopp sëñ bi la ak wóolu ko ak gëm ko moo tax ñoom ñëpp ñu teew ci ñenn ñi nag sëriñ bi day jëflante ak ñoom ci saayir ñenn ñi mu jëflante ak ñoom ci baatin moo tax ñu ñëw teew si te boo xoolee mbooloo mi li ñuy bari ñim jëflante ak ñoom ci baatin dafa ëpp fuuf ñim jëflanteel ci saayir kenn ku ci nekk ci mbooloo am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon boo leen ne woon sëñ Abdou Faye lan la seq ak yow li ñuy njëkk a def mooy jooy ba pare dooru laa tontu ndax li sëñ bi seq ak ñoom loo xamante ne ni mën nañ koo wax fii am loo xam ne mënuñu koo wax li sëñ Moussa Ka di wax ne am na loo xam ne làmmeñ du ko laal am na ci mbir moo xam ne dees na koy misaal kon loolu rek la kon bu ko defee sëñ Abdou Faye li ñuy def daal mooy ñaan képp koo xam ne teew nga ci bés bi te sëriñ bi tax laa jóg lépp loo fi sàkku suñu borom def ko muy ak mucc ak xéewal ak wërsëg ak lépp loo xamante ne ni bëgg nga ko am ci bés bi sëriñ Touba defal la ko Cheikh Ibra Fall defal la ko bés bi nag nii la mën a mel ndax Cheikh Mor Talla Fall dane woon ku fi teew suñu borom tàggale na la ak bàkkaar Cheikh Mor Talla Fall moo ko wax képp koo xam ne teew nga ci bés bi suñu borom tàggale na la ak bàkkaar daal di ñëwaat daal ne bés bi yaakaar du fi tase lépp lu waay yaakaar boo ko fi indaalee suñu borom dina ko saafara kon ñun ñëpp nañ xam ne maasa xam ne suñu yaakaar du fi tas te itam suñu bàkkaar moom far nañ ko bis ni ki tey ndax Cheikh Mor Talla Fall la ko waxoon. ginnaaw ba nga waxee wax ju rafet jooju ci sa kilifa muy Serigne Abdou Faye di suñu kilifa ñun ñëpp maanaam itam ñu ñëw fi nga xam ne mooy sa daara nan nga àndee ak dongo yi. waaw dongo yi moom li may wax rek ndimbalal Serigne bi laa am ci ñoom rek ndax dongo yi ñu ci bëri bala avant ñuy jébbalu ci man fekk na ñu bëgg ma ba pare loolu Serigne Touba ko def ñenn ñi seen i waajur ko leen yëkkate jox ma ko ñenn ñi damaa def ci seen dënn alquran bañ mokkal alquranu karim nekkaat ci daara ji di liggéeyal Serigne bi ñenn ñi ma def ci seen dënn alquran ba delloo leen seen i waajur yëkkatiwaat leen indil ma ko kon loolu duñ ci def dara lu ak cant di sant itam képp koo xamante ne nii def nga ci daara ji sa alal ndax bëri na ci ñoo xamante ne ñooy yëkkati seen alal di def ci daara ji ba léegi nii may wax ak yow daara ji kenn mënu maa xam ban li ma fi nekk ci ay dongo te ñoom ñëpp ñu ngi jàng alquran di liggéeyal sëriñ bi gone gi ci gën a ndaw tey boo ko tarale woon boo ko tarale woon bàqara mën na la koo taril kon loolu ak cant la kon li sëriñ waaye li ci gën a neex mooy dañoo bëggante soppante wóolonte li alquran di wax ne wa nasaxna ma fi sudurihim min xillin wa ixwanan ala sururin mutaqabilina loolu moo leen dal mooy bëggante nañ soppante nañ nañ te dañoo ànd di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall te boole wuñu ci benn caaxaan loolu moo waral xalaf ji rek Serigne Touba moom boo koy liggéeyal te caaxaanoo fowoo tilimoo taqoo
mu lay gën a yokk ay mbiram rek di la gën a dolli ay mbiram rek mbirum Serigne Touba la rek chaque jour day gën a yéem nit ñi rek jërëjëf sëñ. lan nga ñuy wax ci sëñ Talla Bass mi nga xam ne bi ñuy commencé émission jotaay bi egsi na lan nga ñu mën a wax si moom. waaw sëñ Mourtala li ma mën a wax si moom mooy sama sëriñ la ndax sama waajur ba ma doonee tuuti ba may am juróomi at la ma jël teg ma ci loxoom mu jël alquran def ko ci man moom sëñ Mourtala su may wax ci moom du ma am sago ndax moo ma jàngal alquran moo jël sama dën moo xaar sama xol bi def ci alquran kooku aw ma payam ki la jàngal alquran ba nga wàcc amoo ak payam moo ma yar moo ma jàngal liggéey moo ma jàngal adduna moo ma xamal adduna door maa delloo ci samay waajur mooy sama waajur mooy sama sëriñ aw ma kenn ku dul moom nag gëmeewu ma ko nag moom moo tax bi ma ko séenee ma xaw a mel ni ku jóg waaye du dara ñàkk am sago gi ma ñàkk am sago ci moom moo tax sama sëriñ la sama lépp la waaw kum xol la lan ngay wax Mboyeen TV nga xam ne ñun ñoo àndoon liggéey bi. waaw jërëjëf Mboyeen TV li may wax ci yéen nag mooy yokk ak ndam rek yokk ak ndam li may wax rek lu baax boo ci nekkee suñu borom moo lay yëkkatil boppam ci yéen Mboyeen TV suñu borom moo leen di yëkkatil boppam suñu borom mooy yëkkati Mboyeen TV ba ca kaw ba mel ni ab jant tiim site yi yëpp te duñ ci man dara loolu moom suñu borom a koy def jërëjëf. macha allah jërëjëf kon mbokk yi ñuy seetaan gis ngeen ko noonu vraiment wax dëgg sa xëy na temps amut parce que fekk nañ mbooloo mi bëri na lool moom moo ñu ko may sax xëy na wax dëgg sa gis nañu sunu Serigne Mourtala Bass muy doog a egg si nii wax dëgg sa mbooloo mi bëri na lool mbokk yi kon yaakaar naa dañuy dox ak yéen rek dugg si biir kër yi rek jërëjëf.